man maa ngi tudd Chérif Assane Fall moom Serigne Abdou Ngoudo moom sëñ Moustapha Fall Cheikh Ibrahima. alors projet bi gis Bamba projet bi waaw xam naa li ëpp solo mooy nit ñi dañoo soxla doole loolu moo tax toujours dañuy xool aspect matériel bi waaye lépp solo sëñ Babacar Diallo jógee bàyyee ko njaboot mooy nisaan jébbalu Cheikh Ibrahima sëñ Touba loolu nag dañ leen koo ñëw fii te barabam bi fekk ko mu ràpp waxtu wee day yees te nit ñi la ñuy defar ñu doog a defar tabax na xam ndigal ko indi woon mu def ci góorgóorlu bu mat sëkk nag gàddaay la def nii gàddaay mooy jógee fi barab dem ci barab loolu nag dafay niroo wala mu haajiroo lay defoon ci fekk lan sax lii ñu xëy rek mu am ndigal dañu xëy rek am ndigalul jógee Makkatal Mukarrama dem Madinatul Munawwara bi yàlla dogalee loolu amee ñoom ba ñu fekkee waa Makkatal Mukarrama waa Madinatul Munawwara te mooy ansaar yi ñoom dañu leen a wax ne leen dañuy bàyyi li ñu amoon lépp teg ko ci digg bi séddoo ko ngi yéen ba fa ngeen jógee waaye ñoom comme dañoo xamoon commerce xam lépp dañu digg ñu nangu ne maanaam bu leen wanee jebi mooy marché bi rek léegi tey li ñu bëggoon lépp danañ ko am li ñu bëggoon lépp danañ ko am waaye loolu dafa wuutee nag jógee sëñ Babacar ci ndéem ñëw ci barab bi ndax mu bi ñëw moom bakk vide la fi fekk mu góorgóorlu nag ci njàmbaaram ak pas-pasam ak yitteem ju kawe fexe ba li ko sëñ bi doon def loo booyu ndax moom la doon inauguré tey mais plus loolu nag mu fexe nag bu ubbi ko ci aspect yu bari fexe ba yokkute am. sëñ Touba bi muy liggéeyam bu rëy bii ne ci ay barab yu bari di tuxu moo ko may mu yaatu waaye tamit buñ fàttali Mamadou Sall bi nga xam ne mooy cosaanu barab bi bëggoon na rawale diine ak sàmm li ko suñ borom doon sant ci njaboot gi moo taxoon mu sàkk woon ci buur boobu ñuy woowee Lat Joor mbur ne fii loola nag dafa yàquwul waaye dafa dolle ko gën a rafet li ci njàmbaaru sëñ Babacar nag mooy bu defoon liñ ko sant képp gàcce ngalaam waaye da caa dolliwaat loo xam ne bu bët dikkee tege ci su ko bu ko loxo làmbee daj ko bu ko bët xoolee gis ko te loolu wuuteeg sax li nga xam ne tey mën naa bu defoon la ko sëñ bi sant képp buy dem yóbbu ngërëm. alors ci wàllu autosuffisance am na wàllu mbay am na dafa am secteur d'activité yi dafa ubbeeku parce que même bu dee wàllu mbay ñoom dañuy mbay mu yaatu mooy ñaari variété yëpp mbayum noor mais aussi mbayu nawet di mbayu nawet waaye itam ñuy def li ñuy wax artisanat nga xam ne jumtukaay yi nga xam ne dañ koy soxlawoo te nit di ko soxlawoo te loolu dafa bokkoon ci projet Mame Cheikh Ibrahima Fall sëñ bi mu dëkkee Njaareem njabootu boppam gi ñoo daan liggéey daan wulli ay der di ci defar ay dàll di ci defar ay maxtumi ak yeneen objet yu bare mais plus que loolu tam dañ daan bay wëttéen ba mu ñor ñu rabbal ko seen bopp cuub ko def ci ay xeetu yére yu mucc ayib boo ñëwee fii sax boo demee ci seen barab bi da nga fekk ñu liggéey ci lu mel noonu loo xam ne bët mën na ci tegee waaye plus que loolu tam mooy fexe ba mu nekk une entreprise boo xam ne dafa ubbeeku ci secteur yëpp nga xam ne ñii dëkk ci gox yi daan xëy suba di toog di fas say loxo ba ngoon am nañu possibilité ñëw bu nekk see fii ñu defal leen formation ñu siy jëriñu ba mën di xëy di am lu ñu yóbbu seen biir kër kon activités yi yaatu na mais aussi njëriñ li bari na. xam naa ne dañuy kii ci wàllum xayma koppar xaalis bi. loolu dina jafee xam waaye ñi xam tabax lañ tabax mën nañ ci xayma liñ fekk fii ndax lu gàtt xam nga chère moom da ko defal lu ñuy xayma waaye nag liggéeyu fukki at boo ñëwee fekk réalisation yi te nit ñi di dund parce que bul fàttali fii mbooloo fi fanaan bu fi yeewoo ñoo xam ne sëñ bi moo yore seen lépp seen wàllu wér-gu-yaram moo yore seen lépp loolu dépense la boo xam ne mënu si ko calculer waaye nag comme yàlla taxaw ñu koy def nag ku defal yàlla taxawul na